Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. Oustaz Alpha Ba dafa juum ci loolu mu wax ni toog di wax yaa Razzaq wala yaa Rahman yaa Rahim amul benn njëriñ loolu moom mooy njuumte dafa waroo ak li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax Yonent bi moo wax ni alizu bi yaa zal jalaali wal ikram yaani aksiru dégg leen bari li ngeen di wax yaa zal jalaali wal ikram faqat tegu ci lenn Yonent bi moom moo ko wax xadis bi nag damay ragal ni Oustaz Alpha Ba def koo gisul mbokk mi nga xam ne moom la doon tontu wala mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci réseau yi di joxe ay ñaan dinaa ñëw ci ñoom xadis bi boo demee imam Ahmad génnee na ko ci Musnad Ahmad Sunanul Kubra di ko fa fekk Tabrani génnee na ko Tirmizi génnee na ko Ibn Baaz nga xam ne damay dégg Alpha Ba di dellu ci moom lu bari moom sax wéral na xadis bi ci Durru Saniyya nee nañ isnaaduhu jayyid boo fa delloo di fa fekk xadis bi lii rek la Yonent bi wax alizu bi yaa zal jalaali wal ikram den leen bari den leen takkoo bari li ngeen di wax yaa zal jalaali wal ikram lii Yonent bi moo ko comme nga toog rek ne yaa Razzaq wala yaa Rahman yaa Rahim te dinaa ñëw ci loolu ci alquran léegi nag xadis bi ba ci alxaakim nee na isnaaduhu saxiix xam naa nag xadis bi mbokk yi faral di wax lii ñu bëri dañ dul bàyyi xel xadis yi mel ni beneen ba ca topp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xadis bi Rabiat ibn Amir moom moo ko solo Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamono yi muy nekk ca Màkka ku ne xam ne ni bu musaana sujjóot ba ci saxaaba yi sax ci ñaari rakk yi ñu fa doon julli duñ dugg ci loolu ba ñu nekkee Medina dañ doon fësal bu ñuy ñaan yàlla ci seen sujjóot yi dañ doon wax baat yi dafay xaw a fort tuuti am bés yéefaru Màkka yi bu dee ci riwaay bi nga xam ne ñëw na ci at-Tabari ñëw ci Qurtubi ñëw ci Ibnu Kasir ñëw ci Saadi tafaasir yëpp boo ci demee di fekk li ma lay wax Yonent bi dafa sujjóot di wax ni yaa Rahman yaa Rahim am yéefar bu dégg Yonent bi loolu mu doon wax yaa Rahman yaa Rahim yéen ci loolu mu ne Muhammad daf ñuy tere woo ay yàlla yu bëri moom de mu ngi woote yàlla yu bëri ndax mu ngi wax yaa Rahman di wax yaa Rahim gis nga bu dee riwaay bi ñëw ci Ibn Abbas Abu Jahl moo dégg Yonent bi wax yaa Allah yaa Rahman mu ne léegi am na Allah ak ar-Rahman kon fii amul dara lu ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yokku ci sono riwaay yi léegi nag yàlla daal di wax ni walillahi al-asmaa'ul husna fad'uuhu bihaa qul ud'u llaha aw ud'u rahmaan ayyammaa tad'uu falahu al-asmaa'ul husna sababu nuzul ayat yëpp boo demee ci kutub yi nga xam ne téere yi nga xam ne ñoom ñooy kutub asbaabu nuzul di nga ci fekk ñu lay indil lii wala ci kutubu tafaasir yi jën mi toog wax yaa Razzaq nga ne amul njëriñ man jàpp naa ni saqu lisaan la ci Oustaz Alpha Ba ak njuumte la xëy na nag li may faral di wax ji concerné wu ko de trop mais ñu koy topp te di ko déglu te ñu am yaakaar ci moom ci xam-xam te man dama koy rafetlu nit ki loo xam ne bu dee ñaari hadis la leeral ko say mbokk yi xam ko waaye na nekk lu wér te leer ñun ñoo gën a tax may def vidéo bi ndax ndeysaan gars yi dañuy wax ni iza zalla al-alim zalla bi zillatihi al-alam koo xam ne borom xam-xam nga ko jàppe wala borom xam-xam la bu juumee yow bi ko jàppee borom xam-xam mën na la jumloo boo mooy tuut kon xulaasa wax ji mooy ki nga xam ne dafa toog di wax yaa Rahman yaa Rahim wala yaa zal jalali wal ikram wala yaa Razzaq kooku ab zakir la li muy def alquran ak sunna saxal nañ ko ki nga xam ne nag dafa toog di ñaan di wax ni yaa Rahman iftah li abwaaba rahmatik ak yi ñu demee wala yaa Razzaq arzuqni ak yi ñu demee kooku tamit ab daay la dafay ñaan bi sirati du'a dafay ñaan ñoom ñaar ñëpp li ñuy def sax na ci alkitab wa sunna ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau yi di joxe ay ñaan man wax dëgg yàlla ñu ma ciy déglu bëri di question dama leen xeeb wala li ñuy def dafa yomb déedéet mais man ma déglu koo xam ne dafay jéem a nabi ci xam-xam di dugg ci téere yi di xuus di leeral ay adilla ak ay masail yoo xam ne wax dëgg yàlla man jàpp naa ni man ñooñu laay suivre xëy na déglu ñooñu moo ëppal solo foofu que déglu ñuy joxe ñaan te question que nag dama leen xeeb wala seen dimbali fa teeraateur déedéet ñiy joxe ñaan tamit am na si ñoo xam ne la ñuy def lu sax la ci alquran sunna dañuy joxe ay ñaan yoo xam ne ak ay azkar yoo xam ne Yonent bi jàngale na ko waaye am na si ñoo xam ne dañuy joxe loo xam ne maa anzala Allah biha min sultaan yenn saa yi da ngay tiit moo tax wax dëgg yàlla du question que tamit li ñuy def dafa yomb moo déedéet ku nekk damay faral di wax ni ku jàng ñaari xadis te mu dégg ko te mun koo firi na ko leeral ci réew yi ku jàng juzu am kese nañ ko bàyyi mu leeral juzu am loolu moom xeet amu ci ndax ñun ñëpp dañuy sax xam-xam ba léegi ala kulli haal ku nekk nag yaay xool ban fànn ak lan ngay suivre ko defee nga topp loolu kon daal lii lañ bëggoon leeral wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.